ñi xamul dañoo ree laaj leen sa baay yaa fi ma yóbboon fa deewaan alaay ku bay li baat bay nga ku la gën gaay doon dañoo ree naa mu doon nit ku rey ñu jàppa diine ay partis ak alxuraan la fi boole juróomi waxtu yi lay lay la laaja muy sama diineem julik yoon alaay ku bay li baat bay nga ku la gën gaay doon dañoo ree naa mu doon nit ku rey ñu jàppa diine ay partis ak alxuraan la fi boole juróomi waxtu yi lay lay la laaja muy sama diineem julik yoon alaay ku bay li baat bay nga ku la gën gaay doon dañoo ree naa mu doon nit ku rey ñu jàppa diine ba mu feeñee ci yoo fi géej te di woote yoon ngeen di ko baabaat mooy woote ku ma laajoon mu woot ngeen di ko tànn Limaamu Laay mi ni Yàlla ma yónni na nga leen waar guddeeg bëccëg na nga leen waar timis takkusaan waar leen fa penku waar leen fa Makka waare ngorum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu sante yàlla julli si Seydina Limaamul Mahdi salaatu wa salaam di ñaan sunu boroom sunu xalifa yàlla na ko fi yàlla saa boroom bi bàyyi mu yàgg fi lool te wér ak njabootam yëpp ñun nag ñoo ngi si ëttu Ngayeen bi nga xamante ni mooy ëttu cosaan bi nga xamante ni maam Seydina Isa bu daan ñëw ci ëtt bii la daan ñëw yàlla dogal nag ci dogalam daayira yi nga xamante ni tey ñu ngi cosaanoo si Baye Abdoulaye Thiaw Laye yal na yàlla dolli leeram daayira yooyu ñun ñu ngi dugg ci daayira yi 68 la ñu dugg Dahira Gorom 68 yooyu ñu dugg nag ah yàlla dogal itam si daayira yi ñu amoon ay mag ñi nga xamante ni ñoo nu encadré woon doon jàppale bu baax ay mag ñu am solo sama baay ama demb bi ñu ma tudd si la bokk Baye Momadou Gueye si la bokk Baye Birane si la bokk Codé Mbeng si la bokk ñooñu si bari ñoo ñëpp suñu bokk mu doon mag ñoo xam ne maam Ibbu Mbeng moom itam si la bokk si ñi nga xamante ni ñoo encadré woon daayira yi ah yàlla dogal itam daayira yooyu doon daayira yi nga xamante ni yu amoon solo lañu waaw ah ni nag ñu daan doxale ci sunu wàllu daayira it nekkoon na lim ba nga xamante ni dañu daan def ay cotisation yoo nga xamante ni ay 100 francs 50 francs pour xale yi di ko def suñu kees lu ñu ko seen jubloo itam lépp ci diine ji rek waaw bu ñu dem ay jàng yooyu am na xale yoo xam ne yenn saa yi dañuy manqué ay paas ñu di leen ci paasal loolu amoon na ci suñu biir dañu daan dem ay sociétam di ko liggéey lu demee ni wàllu mbay ak yooyu di jël xaalis yooyu di ko ci dugal ba tax na Dahira Gorom bi mu déparé ba léegi daal wax dëgg yàlla fa tubaarkàlla serefoot xale yu am jom lañu waaw wax dëgg yàlla fa tubaarkàlla mu doon daayira boo xamante ni bu pastefu la woon ñu amoon itam xale yoo nga xamante ni itam wax dëgg yàlla fa tubaarkàlla ay jàmbaar la ñu woon ci biir ñu demee ni Gànna Ndooy ñu demee ni Anjaay Ndooy ba ak ci si xale yi parce que bari na te ku lim juum mais bari na ñu nga xamee ni daal kenn ku ne fi nga taxe woon mate nga ko sëkk ba tax na wax dëgg yàlla fa tubaarkàlla amuñu woon benn problème ñu fekkoon nag mag ñi nga xamante ni itam wax dëgg yàlla mag ñooñu dañuy pëstefu woon pëstef boo xamante ni doon taalibe ya nga xamante ni wax dëgg yàlla yu amoon pas-pas lépp lu ñu daan def si diini ji rek incha allah ñoom duñ si mujj ginnaaw daal dañu ne si kanam rek mag ñooñu nag ñooñu jur no jël sunu tànk it sol seen dàll di si jéem it ba léegi nu ngi santaat yàlla bu baax daayira bi nag 68 bi ñu commencé bi ñu dugg si daayira Birangaan Diop moo nekkoon président daayira yi ñetti at la am ñu jël daayira yi jox ma ko bi ñu koy jëlit dafa amoon liggéey ba nga xamee ne demoon na ba de meetu ko si liggéeyu daayira yi am na ñu daan doxale mu nekk moo tax ñu jël man mi toppoon ci moom di ama Demba Gueye ñu jox ma ko boobu ba léegi nag yàlla dogal na maa yor daayira yi waaw boobu ba léegi man maa yor daayira yi itam ci wàllu njàng ci
mbiri Seydina Limamou ni diine ji tëdde ci farata ak yom ci ni yëpp moom ma duggee sama mag moo di imaamu ratib bi léegi moom moo yore woon affaire yi njàngale moomu waaw nekkoon na itam dirigeant nekkoon na dirigeant pour ci daayira yi ku ñuy wax Mor Samba it nekkoon na dirigeant waaw daayira yu jigéen itam sama rakk bu ñuy wax Fama Gueye moo nekkoon président bi Fama Samba moo nekkoon vice président bi Fama Samba boobu it nekkoon na dirigeant bu manoon ci kër waaw noonu daal la ñu doxale daayira yi dem mag ñi dañu baaxoo woon Korité bu ne dañuy jënd nag yóbbu sanga bi xalifa bu fi nekk rek dañuy jënd nag yóbbul ko ñun nag suñu daayira xale yi amoon na jom gu toll ni li ñu daan dajale si seen kees bu mag ñi daan dem ba seen jënd nag bi ñuy jënd day xaalisam day manqué ñun dañuy dem rek ci suñu kees ñu jël si suñu xaalis mu tali ko jënd ko yóbbu noonu lañu daan def yàlla dogalit ci loolu la ñu nekk ba daayira bi dem ba fii mu ne wax dëgg yàlla fa tubaarkàlla am na solo lool daayira bi am na solo lool li nga xamante ni itam si wàllu li ñu mag ñi daan nettali si maam Seydina Issa man ki ma yar mu jëkk a nekkal maam Seydina Issa fii muy sama maam Alassane bi moo jëkk a nekkal fii maam Seydina Issa moom la fi daan fekk si man moo ma yar moo ma daan waxit waaw jamono bu maam Seydina Issa daan jóge Yoof ñëw moom ak benn xaritam di moromam di léppam di mbokkam di ku ñu wax maam Siini Thiaw Jong moo di woon chef du village su dëkk bi bu daan ñëw ñoom ñaar ñoo ak ñoom maam Tooy ñoo ñëpp la fi fekk waaye maam Siini yàlla dogal na taaliba Tijaan la woon mais nag ku gëmoon yoon wi la parce que dafa xaritoo woon ak maam Seydina Issa bu daan ñëw danaa Alassane sama maam moom ko daan wax de mu ne Alassane mu ne ko laay mu ne ko Seydina Issa mii ñëw ndawal gi du ma ko xaajoo kenn waaw nag wi du ma ko xaajoo kenn man maa koy def maam Siini Thiaw Jong moo ko daan def wax dëgg yàlla fa tubaarikàlla ñoom itam li si des yëpp ñoom ñu def ko ba tax na moo andi woon ñuy wax Siini Thiaw maanaam Siini Njoora rey na bàkkuraan waaw loolu moo andi woon loolu waaw noonu la ñu doxe mag ñi itam wax dëgg yàlla fa tubaarkàlla amoon fas-fas ba nga xamante ni tubaarkàlla daayira yi daal musuñu am benn kii jafe-jafe waaw benn jafe-jafe yàlla ngi si ñuy dimbali musuñu ko am xale yi di ay jàmbaar ba fii mu nekk nii ba fii mu ne nii xale yi pas-pas boobu ñu jële woon ci mag ñi may ànd ak ñoom ba léegi pas-pas boobu la ñu nekk léegi nag loo gis am na ñu ne si bopp bi Sele Siis mi toog dafa bokk si ñi nga xamante ni itam ñu encadré pour lu war ci jëm ci diine ci Baye Seydi Diop ak Mor Fay Diop waaw ak Ousmane Mbeng bari na daal ñoo xamante ni ñoo ànd ak man lépp luy jëf si diine ji dañuy ñëw bu ñu ñëwee léegi dinañu mën a récupérer yooyu yëpp ci dëkk bi di sant it dëkk bi mag ñi ak itam daayira yi ak non daayira yi lépp loo xam ne jëm na si kër Seydina Limamou daal bu ñu ko yëgee ñoom dañuy wax rek ñoom pour ñoom ñoo war a ëppale lu ñuy def foofu ba tax na moo waral Gorom wax dëgg yàlla daaw ñu am benn problème ci diine ji parce que lépp lu ñu sant rek ne nangam Gorom war na ko joxe rek ñun dañuy ëppal waaye dañuy yéesal mais nag ci daayira yi dafa am nu ñu daan doxale ci daayira yi loo xamante ni daana andi avancement bu mag ci daayira yi ci ban jamono booba daayira yi at mu ne dañuy def renouvellement président daayira ba bu ne dañuy ñoom kuy demee ne Baye Magam Kër ak Baye Magam Kër ak Baye Seyna Ndoy Baye Sa Ndiaye ñooñu ñoo daan dem bolok ñëw année bu ne dañuy ñëw dem si renouvellement daayira bu ñuy ñëw dañu naan bis sàngam dinañ ñëw waxtu sàngam dinañu ak si bu soobee yàlla daayira yi teew bu ñu ñëwee dañuy laaj
seen président bii fi nekkoon moom ngeen éliraat wala beneen bu ko defee président boobu fekkee liggéey na ñu ne moom la ñu éliraat noonu la ñu koy toppan vice président bi ak noonu la ñu koy toppate bi biir bi yëpp jeex waaw lu si matar sensé waat daayira ba moo koy sensé ni xamal ni poste sàngam diw moo koy yoroon sensé na ni ko diw moo ko yor noonu la ñu daan doxale moo tax daayira yi da daan dox carrément waaw ah musuñu daal am benn problème parce que kilifa yi nga xam ne ñoo encadré woon musuñu nu may benn fiit pour nu def la nga xamante ni dañuy dellu gannaaw daal ñun ci kanam rek lañ daan ba léegi nii di santaat yàlla bu baax nag ah di ñaan yàlla xalifa bi fi toog yàlla na yàlla saa borom bi yàggal ka fi si seesat maamam bii ka yàlla saa borom bi teg ak mboolem ñi koy jàppale ñëpp ñu ngi koy sant bu baax ah di santaat itam njabootam wax dëgg yàlla fa tubaarkàlla ah liggéey na si liggéey bu am solo ngir Baye Ablaye li mu tegoon lépp bi mu ñëwee dañuy magam li mu tegoon du si teggi dara da siy dolli waaye du si teggi ñu gën a santaat yàlla nag bu baax di ko gën a ñaanal yàlla sees bi mu toog yàlla na fi yàgg te wér ak mboolem ñi koy jàppale njaboot yëpp nag ah bu ko defee nag mën naa di wax si diine ji parce que man si laa juddoo si laa yaru mën naa si di wax ba jant so wax dëgg yàlla fa tubaarkaal mën naa si di wax ba jant so waaye daal li ma gis daal sant yàlla bu baax di julli si Seydina Limamou di xamal àdduna yëpp it ah anniversaire bi mu ngi ñëw te anniversaire bi anniversaire Seydina Limamul Mahdi salaatu wasalaam di xamal jaam yàlla yëpp ni billahi wallahi tallahi Limamou mooy Muhammadu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam kon nag ñu koy jégal mboolem àdduna yëpp jullit yëpp ñu ngi leen di yëgal ni anniversaire Seydina Limamul Mahdi salaatu wasalaam bii ñu dégmal ku ko man ci jullit na nga ko teewe mooy Muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moom asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu gannaaw bu ñu leen nuyoo duñ sant yàlla julli sangu-sangu Seydina Limamou Akhloulahi ñu ngi nuyu képp koo xam ne kii teew nga fi fii ci Gorom 1 ci quartier Ndiongène 1 gannaaw son président ama demb bi mu waxee ba pare man c'est le 6 en tant que secrétaire général depuis 2011 ma fekkoon fi sama rakk muy Adama Laye Ndoye mu def liggéey bu am solo mu ñëwaat di continuer maa ngi leen di nuyu ci turu donc secrétariat bi di leen xamal ne vraiment daayira bi ñu toll nekk ni actuellement nii mu ngi dox comme ni mu daan doxee waaye nag avant comme ni ñu ko waxoon sànq daayira bi membre yi amoon nay membre waaye tax woon bëri mais seen néew boobu yëpp taxaw nekkoon nañu ay jàmbaar ñun bi ñu jëlee relève nekk fi daayira bi yokku na mais ñu tënku ci ndigali mag ñi yaa ngi dégg donc ndigali mag ñi à chaque fois chaque àjjuma day dem kër président donc di fa réunion donc bu ñu julee àjjuma 3 heures ba 20 heures wala 21 heures fa lañ nekk këram la ñuy nekk mu def ci ñun jox ñu ñu lekk jox ñu ñu naan ci poosam loolu yëpp nàmpatal ñu gën a xam diine ji la terew encore donc dañuy créer ay pépinières am nañu ay pépinières depuis 1996 nekk na suñ 2e pépinière bu ñu xam ne dañ ko fondé fii ci Gorom ñooñu actuellement ay mag lañu ñu ngi ci biir daayira bi ñu ngi projeté pour def beneen 3e pépinière muy benjamin yi pour nàmpatal leen ci diine ji ñu bañ a tasaaroo ñu xam ni diine ji nii lay doxee seen comportement seen waxin seen colin yëpp da siy baax ci loolu encore dinaa laal tuuti ci appel bi comme président waxoon na ko sànq appel moom bu njëkk beneen dal lañu amoon kër borom jàmmalaay mag ñi ak xale yi fa la ñuy dal mu ne lu ñu am mu doy ñu lool ak seen comportement bu rafet boobu waaye nag jamono day dox actuellement nii dal yi romb na 6 ba 7 sans compter dali xale yi bu njëkk nag xam nga Gorom fii booy seet ay bay ñu si ba ëpp ay baykat lañu jamono yi ma wax yow nii ñi fi teew waruñu ëpp lii bay ñu ko ci tool lépp lu ñuy am lu ci bëri dañ ko def ci diina ji ñoom amul leen diina ji jaralul donc loolu suñ doon dem ak ay sas bu njëkk maanaam kenn day am dara lu muy liggéey lu toolam bu njëkk ñu woo daayira bi mu liggéeyee ko loola ba pare la ma leen di jox ñu def ko seen kees ak yeneen ñu dajale ko bu boobaa ku muy korité muy appel si la ñuy jëfandikoo ba kadaa ñu ñibbi si waat waaye léegi nag jamono dafa changé yooyu bareetul léegi wala boog bu amee bëriwul
léegi da ngay cotiser ak bonne volonté yi lay dimbali moo xam autorité yi la moo xam maire la moo xam ministre la moo xam chef de cabinet la moo xam bonne volonté yi autorité yi fi nekk ñu laa ma seen poche jàppale dal yi bu ko defee incha allah li ñu bëgg ci Yoff incha allah suñu dal yi la ñuy bëgg bu ñu amul limite ñu am li xam ne moo gën a baax. ba pare encore ñun actuellement ba tey daayira bi am na dalam spécial ba tey da koy am ndax ñu ngi dal ñun fële au niveau de Yoff lycée Yoff ñun fa la ñuy dal bu njëkk dañu doon dal ci biir dëkk bi waaye des fois da ngay dal ci benn kër ñaar ak ñetti at dem ba mu yàgg borom soxla këram te obligé nga tox dem beneen kër bu ñu demee ba mu yàgg ñu xam ne kat lii kat dëkk bi xat na nañ dem école. Heureusement bu ñu demee école on a demandé ñu am fa benn daal depuis il y a de cela 4 ans fa la ñuy dal macha allah waaye ba tey aussi dal moom du doy buñ ko mën a amat aussi ñu jàppale ñu ci. fi ma nekk nii muy jumaa ju bees ji xam ne ñu ko commencé nañ fi julli il y a de cela 3 ans ba tey dafa nekk en chantier ñuy def appel Sénégal yëpp Gorom 1 jumaa ji ñuy defar commission bi wax dëgg la macha allah jàmbaar lañu waa dëgg bi jàmbaar lañu waaye nag ba tey ji dañu soxla ndimbal ñu yeggale suñu jumaa ji ndax aussi boo jàngee xam-xam war ngaa tari te boo tari aussi war nga am foo jullee. amoon nañ beneen jumaa mooy jumaa bu njëkk ba mooy bi nga romb sànq boobu noonu pour l'instant dañ kaa tëj ndax dañ ko war a defaraat léegi nag ñu ñekk ci jumaa bi ñu ñaan dimbal bu aide képp ko xam ne bii dégg nga suñu kàddu nga jàpp ci loolu loo ñu mën a dimbalee incha allah commission bi mi ngi fi incha allah ñu jokkoo ak ñun nga def ci lañ ci war a def donc loolu laa ne woon naa ko si yokk ci wàllu jumaa ji. dëkk bi nag suñu relation ak yeneen tarixa yi fi nekk muy murit muy tijaan muy xaadar muy canaba relation religieuse ak sociale bu parfaite la ñu am lu waaye xew la mooy tijaan bi ñëpp dañ ciy jàpp bu dee murit bi bu dee canaba bu dee laayeen noonu dañuy dem lente ci yëpp nag maanaam Gorom benn bopp la booy seet sax ñoo bokk benn maam dëkku cosaan la lu waaye xew la ñëpp da ciy jàpp donc loolu moo tax suñuy mbir maanaam du jafe day yomb. fii nag mooy siège section bi section de Diender 4e section Gorom mooy siège bi suñu bàyyi ama Demba Gueye numéro 1 nekk le président ak ñi topp ci moom donc chaque fin de mois dañuy def des rencontres dans les ci biir localité bi yenn saa yu bëri nag Gorom lañ koy def donc loolu aussi dañu daan woon naa ko ci yokk xamal leen diine yi fii au niveau de Gorom mi ngi dox wante waa Gorom dañoo gëm Seydina Limamou boole ñu ko ak lenn donc moo tax boo leen ci woo muy guddi muy bëccëg muy taw muy noo dañ lay fekk si donc loolu il fallait que mu yokk ci man nag tout tànk laa ci ndax dama fekk ñu defar ba mu baax depuis 2011 ma ñëw continuer nag yoon bi mag ñi aussi dañuy defar ba mu baax tey jii mag ñi lañ fa liggéeyoon ba tey jii ñu mënuñu leen dab te xalaatuñu leen dab ndax tey jii buñ toogee fii di wax grâce ak mag ñi baax ñi président wax na ko sànq donc loolu laa ne woon naa ko ci yokk di gërëm xale yu jigéen ñi ñu àndal di gërëm responsable daayira yi di gërëm le président ñoom Baye Seydi nekkuñu fii dañoo am fu ñu dem Mor Faye Diop aussi ci la bokk am fi mu dem El Hadj Ndiaga Ousmane Mbeng ak ñoom Adama ñoom ñëpp ngañ mu ngi nii toog ak ñoom Papa Diong groupe bâche macha allah groupe bâche mention spéciale groupe bâche yemu sax Gorom groupe bâche nee naa ne tund wi yëpp ba Mbooro dañ fay dem def ay bâche loolu fan la jógee Yoff ñoo leen nàmpadal ci loolu ba tey jii c'est lépp organisation la defe naa ku def benn yàlla fay la fukk loolu lañ wax donc maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp salaamaaleykum wa rahmatullahi taala